mbooleem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop, nu ñëw sunu rubrique bienfait des plantes et des racines tey yan gàncax nga nu indil. waaw tey moom dañu indi garab yi nga xam ne dana dimbali góor ci kàttan. boobu am na njëriñ. waaw macha allah léegi dama indi benn liste. garab ci yi nga xam ne góor boo xam ne bëgg nga sa kàttan yokk soo ko jëfandikoo rek danga gis li ñu la ci wax insha allah. tàmbalee ko ci poobar. den wax ci poobar, den wax ci laaj, dinañ wax ci petit cola, dinañ wax ci jinjeer. dinañ wax tam ci reenu keng ak reenu wëtteenu bët ak reenu déemu bukki. léegi ñu njëkkee ci poobar. poobar garab la boo xam ne épice la. épice boo ko déggee mooy loo xam ne soo bëggee safal da nga koy jëfandikoo. mës naa ko baaxee nag boobu yàgg na ci benn chaîne bu tuddoon Info Rewmi. vidéo boobu fi mu ne nii yaakaar naa su àggul ci 1 million tam war na koo jege. ba ma ko baaxee am ñu bari jëfandikoo ko woo ma apprécier. am sax benn ndaw soo xam daf maa oo moom da ko defal jëkkër ji. daar musi la dëkk mais ndaw si pël la ndax ko làmb bi setul. mu ne ma sëriñ bi ma ne ko mu ne ma du sëñ Babacar Diop laa jot ma ne ko waaw. mu ne ma waa dama lay sant bu baax ndax man sama jëkkër bi musul mën a yàgg ci sëy. dama ko defal démb meew bi ak poobar bi waaye démb man kontaan naa. nga xam ne kon maanaam liñ ci wax lu wér la. poobar dafa baax ci reesal ñam, baax na ci infection pulmonaire maanaam nga soj wala nga am yu mel noonu. baax na aussi ci góor boo xam ne bëgg na gaaw a jógal ba pare yàgg ci jigéen. poobar comme lu weex la li koy compenser mooy meew. lu mel ni meewu biridel meewu kii baax daal meewu ndox yi. ndax bëgguma tudd benn meew sax moo gën sax lait en poudre bi. léegi ni ko nit ki utiliser day defar genn wàllu kaasu meew bu tàng jël na ñaari takk poobar yu juróom dëbb ko ba mu nooy ba nga xam ne nii. d'accord nooy na. ba du am grain. xam day nooy ne parce que bu dee poobar bu mokk bi ñu wàll ba pare boobu day ñàkk doole mais poobar bu doom bi. doom bi lay utiliser. su dee ko xam tam dafay estomac da koy sonal na ko moytu ndax tam garab soo ko joxee da ngay wax tam ñi ko war a moytu. bu ko defee nit ki bu demee ba war a bëgg a séq ak soxnaam na ci jël genn wàllu kaasu meew bu tàng jël ñaari takk poobar juróom dëbb ko ba mu mokk moo gën a garaw ay comprimé su dëbbee ba mu nooy mu daal ko def ci meew bu tàng naan ko ci tàngaay bi. même su fekkee ne koo xam ne su paree mën na ko def genre stomac wala xelñeñ mën na pare naan lem. d'accord pour mu atténuer ko. loolu benn la ci garabu kàttan yi naturel yi. Diop sama genre bi rek daan la ñaanal gudd fan ak wér. waaw léegi ñaareel bi. laaj loolu dama ko jëlee ci góor yoo xam ne dama ko daan seet si ñuy waxtaan ci wàllu xam-xam. daan ma baaxee turu yàlla ak secret. beneen bés ma ñëw mu ne ma xaaral ma jox loo xam ne di nga ko soxla. ma ne ko lu mu doon mu ne ma laaj mu ne waaye laaj bi da nga koy lakk comme ni ngay lakkee pataas. mu ne soo ko lakkee sax da ngay gis ne xet bi day deñ maa dootul am xet. ba pare day neex a lekk soo ko yëyee day mel ni comme pataas day xaw mel lu saf suukar. loolu góor bu koy faral di bëri di lekk di laaj te boobaa dootul am toxicité bi xam laaj dafa am toxique mooy doom bi ci biir noonu. laaj bi noo koy lakkee sama sëriñ si doom bu tàng nga koy def. waaw doom bu tàng nga koy def
da ngay ut doom bu tàng te ko ci mu lakk day dem ba xob bi day xolleekul boppam. day dem ba nga xam ne boo defee nii day xolleeku lu baax a baax la nag ndax góor gi ma ko wax góor gi man bi mujjee gisee ndeysaan dafa dem ba nga xam ne dafa sëgg dox ndànk maanaam mënutul dox ndax tànk yi jeune doon metti ndax xam naa peut-être poids bi quoi te góor gi boobu moo ngi am seet xale bu ndaw boo xam ne man maa mag jabaram boobu yor ay doom yu ndaw doom ji daanaka amagul 3 ans kon kooku bu la joxee bu la nee secret boobu yor na ko te laaj bi man moom ko digaloon bu ko defee nit ki bu ko dee lakk mën na ko saxal sax chaque jour mu def ko bu ko defee lu mu ko gën a def rek awraam gën a dëgër macha allah day dëgëral awra ñetteel bi ñu ñëw ci petit cola nit ki bu ko dee xooj di naan xoole ko di xooj di naan dafay faj jabet yaa may dégg su ko dee yëy day faj feebaru biir yi day dindi toxicité bi nekk ci yaram day itam lugg suukar dafay baax aussi ci kàttanu góor ko defee képp koo xam ne mën nga def heure boo xëyee nga yëy benn petit cola naan ndox lu baax la dana yokk sa sperme dana yokk sa kàttan ñeenteel bi reenu keng mais li may sax gën a kii mooy na bañ a jël keng rek di ko naan moom kese na ko boole ak siddéemu bukki reenam waaw su boolee ñaari reen yooyu ndax reenu keng lewet na wexul mais reen bële siddéemu bukki dafa wex bu ko defee bu leen boolee dina am composition bu am doole su ko nit ki dee naan kaasu 8 suba ngoon guddi suba ngoon guddi benn su dee koo xam ne nii dafay saw lu bëri da koy faj sooy saw lu bëri nii da koy faj su dee koo xam ne awraam du dëgër day dëgër su dee koo xam ne dafay gaaw a daanu su ko dee jëfandikoo comme nii ma ko waxee maanaam day am kàttan gu day mën a yàgg ci kaw soxnaam dana mën a nekk ci kaw soxnaam def ci 1 heure de temps yaa may dégg waaw bismillah waaye sama sëriñ li moom rek damay dégg sànq ba léegi ngay insister ci awra bu dëgër donc awra am na nu mu dul dëgëree waaw boo xoolee érection bu jaarul yoon voilà li am nañu wax érection molle ci français mooy érection boo xam ne awra bi day jóg mais du dëgër am ñoo xam tey bu ñu bëggoon a seex ak seen soxna dañuy nabi di jéem fu ñu tegee bés mu nooy du mën a dugg loolu itam am na ci lu ci am sew bu ci am mooy jigéen ñu bari parfois seen soxla borom kër soxla leen fekk ñu liggéey ba sonn du ñu am envie sëy wala parfois seen soxna soxla leen fekk seen borom kër soxla leen fekk xëy na ñu stressé wala amuñu envie sëy wala ñu ñàkk xaalis jigéen ñi bu ñu ñàkkee xaalis duñu bëgg a sëy wala parfois ñu soxla leen seen jikko caay-caay ñëw bu ko defee jigéen boobu tey du def benn effort xam nga kanam day tëju léegi tey góor awra lu mu dëgër mënut a mel ni comme weñ wala comme bant ndax awra suux la du yax nga defee kooku itam tey bu dee jéem dara ci soxnaam mën naa dem dugg bi du kii tey bu seexee soxnaam sax da koy gaañ du neex comprendre nga moo tax sëy nit ki na yar boppam ci sëy ba na sëy fa mu ko soxlaa ak fa mu jotee waaw loolu itam sikk la d'accord Diop loolu am na su leeral boobu am na solo léegi si wàllum jinjeer bi waaw bu dee jinjeer bi tey jinjeer laxatif la laxatif mooy loo xam ne soo ko dee naan doo seere te góor ñu bari li tax amatuñu kàttan mooy seere bu bari góor bu dëkkee seere day néew kàttan sama sëñ seere bu bari day wàññi kàttanu góor voilà seere bu bari dafay wàññi kàttanu góor ba tax na góor ñu bëree bari seere bu bari sonal na leen
sooy naan jinjeer jus jinjeer dina dindi seere boobu soo ko dee naan di ko suukaree lem dana la may kàttan bu baax dana yokk sa ndox aussi te jinjeer dafay dindi mauvaise haleine nit ki bu koy naan day dindi mauvaise haleine day lakk itam graisse yi ci biiram jinjeer day lakk graisse te baax na ci estomac moo tax jinjeer ñu naan mooy jañ lor macha allah waaw day jañ lor macha allah am na solo Mouhamed yaakaar naa yaa ngi jël ay notes moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati